إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار mbokki gannaaw sant sunu borom subhanahu wa ta'ala julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu sant sunu borom ci ay xéewalam yu bari lool xéewal yoo xam ne suñ ko doon wàññi duñ ko takk mukk comme ni ko yàlla waxee wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha te xéewal yooyu mu aju ci xéewalu àdduna ak àllaaxira yu feeñ ak yu làqu te sikk nekkul ci ne xéewal yooyu yi ci gën a rëy mooy yi jariñ nit ki ëllëg te lii mu bokk ci xéewalam mu dëppale ñu daje ci benn ci néegam ñu ciy fàttalante lenn ci lu ñuy jariñ suñu tomb waxtaan bi tey nag mooy taariful islaami wa nawaqidihi mooy ñu fàttalante xamle lan mooy islaam ak lan mooy fecci islaam diñ doon waxtaan boobu nag dinañ ko tënk ci ay tomb ci njëkk ñu xamle lan mooy islaam lugatan wa shar'an waaye islaam boobu yenn jagoo yu mu jagoo gannaaw bi ñu soog a soobu ci an nawaqid mooy yi nga xam ne moom mooy fecc islaam ak suñu waxee fecc islaam ak bu ñu waxee an nawaqid mu yi fecc islaam mooy lan kon gannaaw bi ñu dimbalikoo suñu borom ñu ne al islaamu lugatan islaam soo ko doon fii ci làkku arab génnul yii ñu lay wax mooy al istislaamu wal inqiyaadu wal id'aanu wal xuduu'u wal dhul suñ la waxee islaam ci làkk mooy jébbalu mooy wommatu mooy toroxlu ak suufe ci làkk islaam loolu lay fi moo tax arab bu la waxee aslama wastaslama ay inqaada mooy nit ki jébbal na boppam mooy wommatu koo xam ne du ci desal dara ci maana boobu la yàlla di wax fële ci yàlla Ibrahim ak doomu Ismaïl ba ko yàlla wanee lam ko wan ci gént te mooy mu rey doomu Ismaïl mu pare ko jaamoo loolu yàlla mu ne fa lamma aslama wa tallahu
liljabiin ay lamman qaala ñoom ñaar bi ñu wommatoo nangu santaane yàlla bu ko defee borom bi tabaaraka wa taala soo ko wan ay kéemtaan kon islaam lugatan loolu lay tekki mooy al inqiyaad al istislaam wal idaan al xuduu wal dhul amma bu ñu waxee al islaamu shar'an nag boo seetloo mboolem nusuus yi ñëw ci alquran ak sunna islaam shar'an du génn ñaari maana bu ci njëkk mooy al islaam al kawni mooy jébbalu boo xam ne nit ki daf koy jébbalu te ànd teg sañ-sañ maanaam mu neex ko mu naqari ko foofu mu nangul fa boromam foofu mu jébbalul fa boromam parce que ajuwul ci teyeefam wala ci tànneefam wala ci coobareem moom la ñu tuddee al islaam al kawni al qadari mooy jébbalu boo xam ne nit ki def na ko mais noonu la yàlla bindee ne faw moom mu jébbalul borom subhanahu wa taala ci fànn yoon mooy al islaam al kawni te maanaahu al istislaamu li amrillahi wa qadarihi al kawni mooy nit ki mu nangul ndogalu yàlla bi nga xam ne noonu la yàlla dogalee kawnan wa qadaran yàlla dogal ne nii noonu lay tëddee faw mu tëddee noonu te nit ñi faw ñu wommatu ci loolu nangu loolu tënku ci loolu te mooy istislaamu jamii al kainaat jébbalu bu mboolem bindee fi jébbalul dogalu yàlla ci loolu mooy awaamirihi al kawniya al qadariya wommatu bi ñuy wommatu ci santaane yàlla yi nga xam ne ay ndogal la dafa aju ci kaw na loolu mooy al islaam al kawni al qadari moo tax ci loolu yàlla mi wax ci alquran afa gayra diinillahi yabghuun wa lahu aslama man fi samawati wal ardi tawan wa karhan wa ilayhi yurjaun yàlla mu ne ndax ñoom beneen diine bu bokkut ak diine yàlla bi mu gërëm la ñuy topp di ko sàkku di ko diine woo te nag moom yàlla boobee nga xam ne moo tànn islaam nekk diine bi mu gërëm digal nit ñu diine woo ko wa lahu aslama man fi samawati wal ardi tawan wa karhan mboolem bi ci asamaan suuf moom la ñu wommatul ci coobare ak ci ñàkk coobare te ci moom la ñuy dellu Ibn Kathir rahmatullahi alayhi mu ne aaya bi dafay ëmb ñaari xeetu islaam yi yëpp mooy al islaam bi maana yaani shar'an ñaari xeet yëpp lay ëmb mooy al islaam al kawni waaye al islaam al shar'i bi nga xam ne mooy nit ki dafay wommatul yàlla bi ixtiyaar yi fekk moom moo ko tànnal boppam ndax aaya bi mu ne al muminu yastaslimu bi qalbihi wa qaalibihi ixtiyaaran maanaam jullit bi buy wommatul yàlla daf koy wommatul ci xolam ak ci cëram mais bi ixtiyaar yi ci loo xam ne moo ko tànnal boppam te islam boobu nag la nit di fay maanaam ci boobu lañ lay fay yatarattabu alayhi althawaab wal jazaa yàlla daf cee ay payoor ci xeetu islam boobee mooy an tawaa'iyatin wa ixtiyaar daf ko def ci coobareem ci tànneefam amma al-kaafir mu ne ko huwa yastaslimu lillahi qahran yaani karhan taxta qahrihi wa sultaanihi yéeféer bi nag moom wommatul luy wommatul boromam loolu tegu ko ci teyeefam tegu ko ci coobareem mais daf koo def parce que yàlla moo ko noot ci foofu loolu mu def ko ci ron nooteelu yàlla ak ci ron kàttanu borom bi subhanahu wa taala te loolu dafay ëmb nit ak jinne lu dund lu yëngatu ak lu yëngatuwul lu am xel ak lu amul xel ñoo ñëpp yaani dañoo nekk ci taxta hada al islam aw fi hada al islam al kawni al qadari
ndaxte loolu ñoom amuñ ci coobare tey du benn doomu aadama bu tànn yàlla def ko doomu aadama bi la yàlla def doomu aadama neex na xari danga kaa doon kon foofu yow wommatul nga fa yàlla mu neex na mu naqari def na la góor wala def na la jigéen faw nga wommatul yàlla ci loolu donte tey doomu aadama ak ndëngam ak fetteeloo àgg na ci mbañ lu muy mbañ dëngu santaane yàlla àgg na ci ne moom su ko yàlla defee góor te bëggut a nekk góor dana soppi boppam wala bu ko yàlla defee jigéen bëggut a nekk jigéen dana soppi boppam waaye soppi boobu muy jéem soppi boppam it dafa am fu muy yem ci di ko yàlla kàttanal dafa jéggi ndax faw na islam boobu yàlla tënk ci moom faw mu nekk lu am lu dëggu kon def la góor wala jigéen def la nga nekk yaani ku xees wala ku ñuul def la ngay làkk sàngam judd ci ñoom ci réew sàngam yooyu xeet yëpp day dugg ci al islaam kawni ndaxte doomu aadama amu fa sañ-sañ amu fa tànneef nit ki noonu feebar bi la yàlla di teg neex na xari même boo buggee mu dañ mu teggee ko su neexul yàlla du teggee kon feebar boobu la yàlla teg faw mu tegu sa kaw mu neex la mu naqari la kon foofu islaamul kawni nit ki noonu lekk bi ngay lekk faw nga def ko islaamul kawni naan bi ngay naan faw nga naan islaamul kawni soo lekkee wala naan boo paree fa nga koy mujjee fa muy mujjee neex naqari loolu yëpp islaamul kawni kooku ki ama ki ñàkk góor jigéen mag ndaw ñoom ñëpp ci yam kon loolu yëpp day dugg ci al islam al kawni bal sa dund ci sa bopp dund bi ngay dund mu neex la mu naqari la dund boobu fa yàlla yemala wul bi fa yem adduna bi yëpp buñ daje woon sa dund boobu ñu bëggaat ci yow te yàlla neex ko du dañ nit ki noonu sooy faatu bis bi yàlla àpp ci yow ngay faatu bu adduna bi yëpp daje woon mënuñ ci dara foofu nga faatu kon yii xeet yëpp day dugg ci al islam al kawni moo tax islam boobu ki gëm ak ki gëmul ñoo ci yem al mu'min wal kaafir wal ta'i' wal 'asi ñoom ñëpp ñoom ñoo yem ala haddin sawa ci mbir mi lu dul ziyaada ndolleent boo xam ne dafay dolleeku ci kaw al islam al kawni ci misaal yàlla teg la feebar nga xam ne yàlla moo la teg feebar nga muñ nga sàkk peyoor ci yàlla jëfandikoo jumtukaay yi yàlla yoonal ngir teggi sa feebar kon loolu yàlla da la cay fay te bu boobaa dootul nekk islam kaw ni mais day jóge foofu ñëw nekk islam yaani shar'i bu ko defee loolu moom moo ñu fay dugal ci ñaareelu itlaaq mooy nee naa la sànq mboolem nusuus ci alquran ak sunna suñu boyalee baatu maanaam suñu jëfandikoo baatu islam ñaari maanaa yooyu la imma mu nekk islam kawni wala mu nekk islam shar'i islam shar'i boobu maanaahu al istislam wal inqiyaadu li awaamirillahi taala alshar'iyya mooy nit ki jébbal bi muy jébbal boppam ak wommatu bi muy wommatu ci santaane yàlla yi nga xam ne moom la yàlla digal doomu aadama mu sant leen ko ci ñu war a def wala ñu ñàkk def ci beneen taarif comme ni ko cheikh l'islam Muhammad ibn Abdul Wahhab joxe al islaamu mu ne al istislaamu lillahi bit tawxid wal inqiyaadu lahu bit taa wal baraatu min ash-shirki wa ahli mooy nit mu jébbalul boppam borom subhanahu wa taala ci wéetal yàlla ci ay àqam wéetal ko ci ne moom yàlla moom moo méngoo moom moo jagoo lépp loo xam ne min afraadi rububiyatihi lépp lu aju ci càkteefam ci wërsëg ci dundal ci rey ci fal ak folli ci teral ak toroxal yooyu xeet yépp nga xam ne dafay aju ci jëfu yàlla nit ki mu wéetal yàlla ci yoon mu gëm ne
yàlla rek moo jagoo yi yëf keneen bokku ci keneen seddoo ko ak moom waaye tamit wéetal yàlla ci àqam bi gën a rëy mooy jaam ko bañ ko bokkaale ak dara niki noonu wéetal ko ci ay turam ak i melokaanam yi xeet nga wéetal ci yàlla nga nangu ko nga jébbal sa bopp wommatu ci loolu mu ne loolu moom mooy islam waaye al inqiyaad lahu bi taa nga wommatul ko ci topp bi koy topp ci ay santaane yi la digal ak nga bàyyi ay tere yu la tere waaye al baraa min ashirki wa ahlihi nga dencalu ci lépp luy bokkaale waaye ak ñuy bokkaale nga dencalu ci ñoom kon lii moom mooy al islam shar'i wa hada al islam shar'i dafay séddaliku ci aam wa xaas maanaam dafa am islam shar'i aam bil maana al aam yani ak al islam shar'i bil maana al xaas lan mooy al islam al shar'i bil maana al aam mooy islam bi nga xam ne mboolem yonent seen ak woote dañ cee dëppoo ñoom ñëpp ci loolu lañ doon woote loolu lañ tuddee al islam al aam wala al islam bil maana al aam te loolu ba tey borom bi subhanahu wa taala junj nañu ko ci ay aay yu bare di wane ne yonent yi ñoo ak seeni nit ñëpp ci islam la ñu nekkoon boobu islam bil maana al aam lu ko dalee ci yàlla Nuux sunu borom subhanahu wa taala yow naan fa in tawallaytum fama sa'altukum min ajr in ajriya illa ala allahi wa umirtu an akuna min al muslimin bi muy woo ay nitam woo leen ci lu feeñ lu làqu guddeeg bëccëg ci penc meeg seen kër yi fu ne gis nga waaye mu ne leen bu ngeen féttéerloo wala ginnaaw day woote bii ma leen di woo sàkkuuma ci benn peyoor ndaxte nag sama peyoor maa ngi koy sàkku ci suñu boroom te dañ maa digal ma bokk ci minal muslimin ma bokk ci ñi jébbal seen bopp seen bopp subhanahu wa taala kon al islam huna bil maana al aam niki noonu yàlla loolu la wax booy rek ci kaw mboolem yonent yàlla ne inna anzalna tawrata fiha hudan wa nur yaxkumu biha annabiyuna alladina aslamu yàlla mu ne lii tawraat ñun ñoo ko wàccee def ci jub ak leer te nag tawraat boobee yonent yi jébbal seen bopp seen borom ñoom dañ ci attewoo yaani loolu dafay dugg ci al islam bil maana al aam ba tey yàlla wax ci sha'ni ibrahim yàlla ne ma kaana ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana hanifan muslima ibrahim nekkuloon ab yahud ibrahim nekkutoon ab nasraan waaye ibrahim ku joxoon boppam boromam la ku jubluwoon ci boromam la waaye musliman ku jébbal boppam boromam la maanaam hada bil maana al aam niki noonu yàlla wax ci biir ibrahim ak doomam bi ñuy ñaan seen borom rabbana waj'alna muslimayni laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka kon foofu baatu islam la jëfandikoo yooyu yëpp day dugg ci biir maana al islam bil maana al aam niki noonu ndénkaane bu mu doon dénk Yaaqub moom it mu dénk ko ay doomam fan la mujjee ndénkaane boobu fala tamutunna illa wa antum muslimun ngal waay bu leen faatu lu dul da ngeen nekk ñu jébbal seen bopp seen borom subhanahu wa taala niki noonu nit yàlla Muusa mi ngi wax ay nitam yaa qawm in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin ndéem gëm ngeen yàlla na ngeen wàkkeelu ci yàlla ndéem ay muslimuuna ngeen ndéem ñu jébbal seen bopp seen borom ngeen kon bu boobaa boobu tamit day dugg ci al islam al aam boo xoolee ba tey saxaratu Fir'awn bi leen yàlla nam na leen njub ba ñu gis lañu gis ci kéemtaan yi yàlla joxoon Fir'awn yaani Muusa ak la leen Fir'awn na tëkkoog loolu yëpp faalewuñ ko lañu wax rek mooy rabbana afriq alayna sabran wa tawaffana muslimin yow yàlla ñu ngi lay ñaan nga dooleel ak muñ boo xam ne dañ koy am ba mun a muñ lii ñu
ñii di Firawna tëj ko ba loolu nekk sabab ba ñu summeeku ci suñu ngëm yàlla waaye ñu ngay ñaan nga faat ñu te boo ñuy faat ñu nekk ay muslimun yaani ñu nekk ci islam boobu te mooy al islam al aam nit ñi noonu yonent yàlla Isa bi muy wax ak alxawaariyuun falamma ahassa Isa minhum al-kufr qaala man ansaari ila Allah qaala alxawaariyuuna nahnu ansaaru Allah amanna bihi washhad bi anna muslimun maanaam moom yonent yàlla Isa ba mu sentiré ci ñoom ña ngay waaj a weddi ña ngay waaj a naam tàbbi ci leneen naka su dul noonu mu yaa banu Israil yéen maanaam yonent yàlla Isa ne àndandoo bi kan ci yéen mooy di taxaw temb dimbali ma ba ma taxawal woote yàlla bi ñoom xawaari yu ne yooyu da mooy atbaa Isa ñu ne ko xanaa ñun lay doon te ñun gëm nañ yàlla te ñu ngi lay seede woone nun min al muslimin anna muslimun ñun gëm yàlla rek ñu jébbal seen bopp seen borom lañ bu ko defee loolu yëpp day dugg ci al islam bil maana al am te islam bil maana al am boobu dafay wane ittifaq daawati al anbiya ala ususin wa usulin mooy dëppoo bi wootee yeneen yi dëppoo ci ay cosaan ci ay cëslaay te cosaan yooyu hadihi usus wa hadihi usul yooyu la cosaan dafay tënku ci ñetti usus ci ñetti cosaan daawatu jamii al anbiya mboolem woote bi yonent boo xam ne yàlla wan nañu ak wooteem ne kii ab yonent la moom ak meneen yonenteem bu ko jiitu wala bi ñëw ci ginnaawam ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñooñu ñëpp seen daawa dafa daje ñetti yëf bi ci jëkk mooy ad daawatu ila Allah mooy dañuy woote jëme ci yàlla duñu woote jëme ci alqawmiya di woote jëme ci seen xeet wala seen làkk duñu woote jëme ci seen deret wala seen pénc wala déedéet dañuy woote jëme ci seen borom subhanahu wa taala waaye woote boobu fi isbaati tawxidi wa taqririhi wa ibadati llahi waxdahu la sharika lahu wa tarki ibadati ma siwaahu mooy woo nit ñi ci yàlla li njëkk ci saxal wéetal yàlla ci àqu yàlla yooyee àqu yàlla ci ay jëfam àqu yàlla ci yelleefam te mooy jaamu ko bañ ko bokkaale dara àqu yàlla ci wéetal ko ci ay turam ak i melokaanam ñoom ñëpp ci lii lañ doon woote ba noppi di saxal loolu ak di jaamu yàlla kott bañ ko bokkaale ak dara weddi wan ginnaaw bàyyi jaamu keneen ak leneen lu dul borom subhanahu wa taala ndax fa diin fa tawxid diinul anbiyaa jamiian diinul anbiyaa wa rusul ndax di wéetal yàlla ak woote ci mooy diine mboolem yonent min ladun aadam ila nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñu dooree ko nag yonent yàlla aadam yaani ba ci sunu yonent alayhi salaatu wassalaam ñoom ñooñu ñëpp ca lañ doon woote mooy tawxiid loolu mooy aslu bi njëkk cosaan bu njëkk ba nga xam ne mboolem yonent dafa daawaam dafa dëppoo daje daawa morom ci mbir moom ñaareel at-taarifu bi tariq al-muusil ilayhi subhanahu wa taala wa huwa tariq al-ubudiyya wa dhalika fi ithbaat an-nubuwwat ñaareel mbir mi mooy xàllal nit ñi yoon di leen won yoon bi ñuy jaamoo yàlla yoon bi leen di àggale ci seen borom te mooy yoon tariqul ubudiyya yoon bi ñuy jaamoo seen borom te yoon boobu mënuñu koo xam lu dul ñu bàyyi xel ndaw yi yàlla yabal ci ñoom nañ leen wane yoon boobu ak ñoom ñu xam yoon boobu mën koo ràññee yeneen yoon loolu moo tax ñaareel mbir mi mooy isbaatu nubuwwaat di saxal yónnent yi nga xam ne sunu borom yónni na leen ñi sunu borom yónni na waxuñu ñi nga xam ne yaddauna nubuwwa kadiban wa zuuran dañuy woote woo ak yeneen ci nar ci lu dul dëgg mais ñi nga xam ne yàlla daf leen yabal isbaatu an nubuwwaat loolu dafa sax ci daawa bépp yonent li ko dalee ci yonent yàlla yaani Adam ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waaye wa maa yatafarra'u min daalik min tashriic ak lépp loo xam ne aju na ci
yoonal boobu nga xam ne yonent yooyu ñu koy yoonal ci seeni sharia muy al awaamir wan nawaahi digle yi ak tere ñu daal di xam loolu taxaw ci muy ñaar ñetteel at taarifu bi maali al xaliqati wa ahwaalihi ba'da al mawt wa dalika fi ithbaati al maad mooy xamal nit ñi fan la ñuy mujj gannaaw bu ñu faatoo ba noppi te mooy ñu saxal gëm ne dekki am na te gannaaw dekki aljanna am na safara am na lu jiitu loolu xisaab am na jazaa am na loolu nit ñi mu saxal gëm lii mboolem woote bi yonente rek danga ko fa fekk ñoom ñëpp dañoo daje ci lii moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam muy wax ci xadiis bu siiw boobee nahnu al anbiya yaani ixwatun min allaat maanaam ñun yonent yi ay doomu ndey lañ ummahaatuhum shatta wa diinuhum waahid maanaam ki nga bokkal baay muy sa doomu ndey seeni yaay dañoo wuute donte kenn jur ñun yonent yi tamit sunu diine benn la waaye sunu sharia moo wuute sunu cosaanu diine benn la moo ñun ñëpp ci lii lañ doon woote ci wéetal yàlla saxal jaamu yàlla jox ko àqam ak yelleefam dàqal ko lépp luy jaamu keneen ku dul yàlla niki noonu saxal al nubuwwaat mu yonent yi ci lu ñu indi ci ay sharia waaye tamit xamal nit ñi ne bis penc am na pay am na aljanna am na safara am na ak lépp loo xam ne aju na ci kon ñun yonent yi sunu diine benn la ci cosaanam donte sharia yi ñoom ñoo wuute kenn ku nekk ak sharia bi la borom subhanahu wa taala jox mu wuute sharia sa morom ma la jiitu niki noonu sunu borom subhanahu wa taala loolu la yow ci aaya boobu li shara'a lakum min ad-diini maa wassa bihi nuuhan walladi awhaynaa ilayka wa maa wassayna bihi ibrahima wa muusa wa isa an aqimu ad-diina wa la tatafarraqu fihi maanaam yàlla yoonal na leen ci diine la mu dénkoon nit yàlla moom ñu wax yu la ko yow Muhammad dénk ko Ibrahim Muusa Isa mooy taxawal diine bañ ci jàppalikoo te taxawal diine bañ ci jàppalikoo mooy tàmbale ci usus yooyee ci wéetal yàlla jox yàlla akam jox ko kat maanaam yelleefam ak la méngoo moom tabaraka wa taala kon loolu moom mooy xaaj bi njëkk bi ci al islam shari muy al islam bi maana al am ñaareelu xaaj bi al islam bil maana al xaas mooy islam ci maana bu jagoo te bu ñu boyalee islam ila utliqa yansarifu ila hada al maana al xaas suñu boyalee islam te dina ñëw ci kanam nammuñ ci leneen lu dul islam bii mooy diine bi yàlla yabal yonent bi alayhi salaatu wassalaam muy islam bii ñu xam boobu moom mooy al islam bil maana al xaas te islam boobu aussi mooy diine bi yàlla gërëm mooy diine bi yàlla féetale boppam ne moom mooy diine fa yàlla ne inna diina inda allahi al islam bil maana al xaas wa raditu lakum al islam diinan al islam bil maana al xaas islam bii ñu xam bii man yàlla moom laa jël mu nekk diine bu ma gërëm beneen diine bu dul moom gërëmuma ko képp ku ma ciy jaamu li ma ci sàkku jege du ma la ko nangul te bis bee da ngay bokk ci pet kon islam bi bil maana xaas mooy islam bi yàlla yabal yonentam alayhi salaatu wassalaam bu ko defee mu nekk islam boo xam ne moom la gërëmal nit ñi comme ni mu ko waxee wa raditu lakumul islaama diinan te mbokki islam boobee mooy islam bi nga xam ne ilaahiyul masdar maanaam ci yàlla la bàyyi tey boo leen di doomu aadama yi di topp mu nekk mën ay bu ñuy topp imma mu nekk lu ñuy diine woo wala sax diine woo wuñ ko mais seen mbiru àdduna ci lañ ko nekk génnul ñetti yëf alors que islam moom dafa sori yooyu yëpp bi ci njëkk imma mu nekk manhajun rabbaaniyul asl lakinnahu
mubaddal masalan mu nekk doxalin boo xam ne ci cosaan ci yàlla la bàyyee ko waaye mujj na nag doomu aadama yi foowee nañ ko ba daal di koy soppi daal di koy changé lu mel ni al yahudiya yahud yi dañuy diine woo cosaan bi ca yàlla la bàyyee ko mais la ñu nekk tey nii tem ay caaxaan la parce que dañ koo sàppi dañ ko falsifié al nasara seen diine ci cosaan bi ca yàlla la bàyyee ko mais la ñuy diine woo nii ay caaxaan la ndax dañ koo falsifié dañ koo changé kon la nit ñi di diine woo def ko doxalin imma mu nekk manhajun rabbaaniyul asl lakinnahu muharrafun mubaddal wala mu nekk manhajun diini mais bashari baht dafa nekk doxalin boo xam ne nit ñi dañ ko daal jàpp def diine mais fekk nit ñi ñoom ñoo ko suufal seen bopp bëri na tey yenn réew yi lañ def diine amul benn relation ak li suñu borom subhanahu wa taala wàcc masalan al hindus lañ def diine fan la ko yàlla wàcc amul cosaan di jaamu ay nag di jaamu lu ne amul cosaan al buudhiya yi tuddee Buddha yooyu loolu ñu def ko jaamu di ko jaamu seen yàlla yooyu seen la jógewu ci seen borom subhanahu wa taala ña doon jaamu xel mi démboo tey lañu def amul fenn fu mu jóge ci suñu borom subhanahu wa taala loolu moom moo tax borom bi tabaraka wa taala ci biir ay aaya yu bare bare dafay jàjj yéefee di leen wan ne li ngeen def amul benn lay ci yàlla in indakum min sultaanin bi haada am taquluuna ala allahi ma la taalamuun li ngeen def nii ban preuve ngeen ci am nañ ci benn preuve wala da ngeen di waxal yàlla loo xam ne xamu leen tegu leen ci benn xam-xam ñetteel bi mooy manhajul madani ma xam nit ñi defuñ ko mu nekk lu ñuy jaamoo yàlla mais nag seen dund dañ ko cee tënk loolu islam lan la ci jàngal mu dëppoo islam danga koy jël waaye dafa dëppoo ak islam danga koy teg fële lu mel ni tey démocratie bi nit ñi di dund laa leewul fenn ak islam ànd ak ne islam nee na la yow nii ak nii ak nii nga war a jëflanteeg say njiit doonte ñoom ca lañu tegu mbir la boo xam ne dañ koy teg seen dund ne seen dund ci lii lay tegu doonte ak dañ say àtte ak yu dul yooyu wuute na ak islam jàng waaye islam lam la ca jàngal ci wet woowee da ngay déglu jàngale islam daal di koy jëfee comme ni la ko islam jàngalee parce que yow la ngay def defoo ko seeni jëmm ñoom ngir seen jëmm mais da nga koo def parce que islam moo la ko jàngal islam moo la ko digal amaa nag islam dafa wuuteeg yi yëpp islam ilahiyul masdar cosaanam mi ngi bàyyeekoo ci borom bi subhanahu wa taala waaye borom bi subhanahu wa taala mu boole def islam mu nekk diinul fitra doomu aadama yi yàlla daf leen mooñaale ak ñu nangu islam tey doomu aadama yi bu ñu juddu woon ci benn gox amuñu benn influence extérieure amul lenn lu leen influence dina ñëw ci xaj yi amul lenn lu leen influence dañoo bàyyi nit rek mu juddu amul leneen loo xam ne mën naa soppi kenn te li ko yàlla sàkkee nit kookee tabiiyan dafay xam boromam day nekk ci islam day nekk ci pas-pasu islam wér péng ba amul benn jaxas ndax loolu mooy fitrat allahi allati fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillah ndaxte yàlla noonu la leen bindee noonu la leen mooñi kon diinul fitra loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ci xadis Abu Hurayra inda al-Buxaari kullu mawludin yuladu ala al-fitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi maanaam ku judd ku ne rek yaa ngi judd ci kenn te googee fitra boobee suñ la bàyyee yow da ngay nekk jullit d'office mais nag influence extérieure yi ñoom
ñoom ñoo lay soppi bu nekkee la la wër yahudiya moo fa noonu nga nekk ko bu nekkee nasraaniya moo fa noonu nga nekk ko bu nekkee leneen a fa noonu nga nekk leneen rek waaye pour loolu amul lenn loo xam ne dana soppi sa kenn te googee suñ la bàyyi da ngay nekk muslim gafis ak nag njàngaleen islam yëpp jàngale na parce que wuute na nañu ci kanam nga mbubboo islam ak nga dund islam comme ni borom islam bëggee nga dund noonu islam settaal bay noonu yem te islam nag nekkul mujarrad daawa nekkul rek ay prétention yu nit di prétendre na man nekk naa julli jeex na déedéet mais sa jullite boobee dafa am lu koy dëggal ci looy gëm lu koy dëggal ci looy wax lu koy dëggal ci say jëf loolu yëpp mooy ànd sa jullite da ngay woote woo sunu borom subhanahu wa taala daal di koy nangu ak lu ne lu dul loolu day nekk mujarrad daawa dafa mel ni tey ma toog ne man maay président de la république damay génn parce que loolu moo wax sa suma ko fenn wéerul fenn wala ma ne man nii may woote woo benn métier boo xam ne wax dëgg man métier boobu laa wul fenn ndax xam-xam bi nekkul ci man jëfewuma ko taxawuma ci duñu ma ko nangu nafsu shay islam du rek woote woo bi wala tur bi déedéet mais dafa am yu koy dëggal yooyu ñu koy dëggal ci pas-pas ci wax ak jëf loolu yëpp ay ànd na ñu nangul la sa islam ñu nangul la yow mi jullit nga kon islam diinul fitr diina la boo xam ne dafa ànd ak ni yàlla moo ñi doomu aadama waaye tamit islam mooy aaxirul adyaan as-samaawi mooy mujjanteel diine bi suñu borom subhanahu wa taala wàccee ba tax risalatul islam hiya risalatul xaatima li jamii risala islam mooy diine bi mujj téere bi alquran mooy téere bi mujj yónnente muy yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yónnent bu mujj moo tax moom islam boobee moo ñëw des di valable leneen lu dul islam valabalatul fii ba bis bee ci valabalatul moo tax yàlla yow ba ma yabtaghi ghayra al-islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l-aaxirati min al-xaasiriin képp kuy sàkku diine woo leneen lu bokkul ak islam bii waxuñu la islam ci sa dégg-dégg ak say xalaat ak say njort déedéet wa man yabtaghi ghayra al-islami hada al-islam al-ma'hud al-ma'lum islam bii yàlla xam te mu wàccee ko ci yonenteem sallallahu alayhi wa sallam te yonenteem jàngale ko ba yàlla wàccee keroog al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diina islam bii nag waaw képp ku ne ko fi ñukku ngay sàkku diine woo leneen lu bokkul ak islam yàlla mu ne doo ko nangul te bis benn da ngay bokk ci ñu bett mbokk islam boobee dafa am ay yëf yu mu jagoo yoo xam ne tamayyaza bii wa xtassa bii yaani daf koo jagoo mu nekk ay jagoo yoo xam ne ci islam boo koy fekk bi ci njëkk yàlla dafa ne al yawma akmaltu lakum diinakum islam diine la bu mot am wàññi laa naqsa fii bi wajhin min al wujuh islam ba fenn fu mu wàññi du ci pas-pas yi mu jàngal du ci jaamu yàlla yi mu jàngal du ci jikko yi mu jàngal du ci jëflante yi mu jàngale du ci dara ndax lan min ladun hakimin alim islam dafa bàyyeekoo ci yàlla li nga xam ne ku xam la ku xarañ la lu mu def noonu la fu mu teg mbir fu ne noonu mu ko tegee foofu ak foofu mu ko tegee foofu la noonu la kon islam boobu imtaaza wa ixtassa bil kamal dafa jagoo ne diinun kaamil diine la bu bon ci mboolem ànd yi foo ko nag islam la amul fenn fu islam wàññi moo tax islam soxlaatul ndolleen ci dara parce que dafa ma ba noppi te borom islam mi tànnal jaami islam moom ci boppam moom moo leen ko dal keppalal lañ ca soxla yëpp mu defal leen ko ci bépp wet na wet bu ñu soxla rek yàlla defal leen fa kéem lañ ko soxla te nañ ko soxlaa na mu gën a yellee na mu gën a jekkee noonu la leen ko seen borom subhanahu wa taala
loolu islam moom moo ko jagoo waaye islam dafa jagoo ashumul dafa ndar képp léppi dundu doomu aadama ci bépp wet danga ko fekk ci islam lay solutionner sa problème bi nga am danga ko fay fekk ci islam na mu tàmbalee ci cos maanaam ci pas-pas yi li gën a tuuti ci li doomu aadama soxla islam daf ko koy solutionner bu tël ko jaar-jaar yi cay jaar ci jikkooma jëflanteema yaani daal islam amul benn wet woo xam ne wàccal na la moo tax njuumte gën tëwee yow jullit nga jàpp ne islam mi yittewoo sa pas-pas yittewoo say jaamu yàlla daf laa may le champ libre ci sa wàllu dundu àdduna mooy ne daal sa wàllu dundu àdduna yow am nga ci sañ-sañ nu la neex nga war a yaani demee si dundu àdduna léegi nga dégg ko ci yenn jullit yi boo leen waxee même ci wàllu démocratie ñu la non c'est-à-dire islam ak moom wala suñu borom ak moom dañoo may sañ-sañ suñu wàllu àdduna dee njuumte loolu njuumte la ni yàlla ni islam di jëndee sa wàllu jaamu yàlla noonu tamit la di jëndee sa wàllu àdduna suñu waxee sa wàllu àdduna mooy lépp loo xamante ni si loolee dafa am wàll ci sa jaamu yàlla la sa borom subhanahu wa taala bëgg nga defee ko dàngam ndaxte al ibada comme ni ko cheikh l'islam di taaride yaani ismun jaamiun li kulli ma yuhibbuhu allahu wa yardaahu min al a'mali wal aqwal al zahira wal batina kon lépp lu yàlla bëgg rek gërëm ko ci wax ak ci jëf ci ay pas-pas yu feeñee yu làqu loolu yëpp day ci islam kon suumul boobu motale boobu islam rek moom mooy ki ko am nga xam ne amul benn wet rek lu dul ne islam war na la yow julli naka nga ciy jëflantee naka nga ciy yemee diggante jëkkër ak jabar diggante papa ak doom diggante lépp la yàlla di jënti lépp la islam di jënti kon suumul boobu da nga koy fekk ci islam waaye tamit dafay nekk moom mooy li valable fi kulli makaanin wa zamaan ci bépp jamono ci bépp béréb gannaaw bi yàlla yabalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam islam rek nag mooy diine bi balaa ndaxte yàlla dafa def mu nekk risaala alamiya mu nekk diine boo xam ne mbooleem doomu aadama yi ci àdduna bi ak jinne yi moom lañ war a diine woo moo tax yàlla ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam qul yaa ayyuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamia waxal yéen nit ñi man de yonent yàlla laa ci yéen waaye diine islam mbokk yi mooy diine bi nga xam ne imtaala bil wasatiyati wal adl dafa digg dóomu ci lépp lu muy jàngale amul lenn ni ëppal boo fekk ci ay jàngale tàmbalee ci pas-pasam ya mu jàngale pas-pas yu gën a digg dóomu ñëwal ci ay jaamu yàlla yi gën a digg dóomu la mu jàngale ci ay jikko ak jëflante la gën a digg dóomu ci ay àtteen la gën a digg dóomu la gën a jub la gën a baax moo tax yàlla ne wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan ay sidqan fi axbaar wa adlan fi ahkaam ay fi awaamir wa nawaahi borom bi subhanahu wa taala ay maanaam santaaneem lu dëggu la la muy xibaar lu dëggu la waaye la muy àtte tamit lu jub la lu diggu dóomu la lu màndu la kon mbokk yi islam boobu muy al islam al xaas yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa am ko fii ci xadiis jibril al mashhur mooy xadiis jibril bu siiw jibril bi mu ñëwee mu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko axbirni an al islam xibaare ma lan mooy islam yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko al islam an tashhada an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqima as-salat wa tu'ti az-zakat wa tasuma ramadan wa tahujja al-bayta in istata'ta ilayhi sabila
islam mu ne islam daal mooy nga seede ne amul dara lu war a jaamu ci dëgg bu dul yàlla nga seede ne Muhammad yonent yàlla la ndawam la nga taxawal julli joxe asaka woor weeru koor aj ca néegu yàlla ba am ormaam ndéem jàppandal na ci yow gannaaw bi mu ne ko axbirnii an iman xibaar ma lan mooy iman mu ne ko iman mooy nga gëm yàlla an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yawmil axiri wa an tumina bil qadari xayrihi wa sharrihi mu ne ko iman gëm yàlla mooy nga gëm yàlla ak i malaakaam ak i téeréem ak i yonenteem bis penc nga gëmit dogal bi baax ak bi bon kon ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa firee islam bil amal al-zahir ci jëf yi feeñ ci jëf yi feeñ ci la firee islam mu firee iman bil amal al-batin ci jëf yi làqu muy xool di fas di ko gëm ku mel ni Rajab ci téere boobu Jaami'ul Ulum wal Hikam bi muy indi xadiis Ibn Umar bi bunye al-islaam ala xamsin tabax nañ islam ci juróomi ponk indi na yeneen xadiis te loolu mu leeralal ñu fi bëgg a jëm muy xadiis boo xam ne allamahu al-Buxaari mooy daf ko indi saa indi sanad mu ne bunye al-islaam ala xamsin al-iimaanu billahi wa rasulihi thumma dakara baqiyat al-xadiis xadiis boobu mu ne bañ laa yonent bi lan mooy islam mu ne islam mooy nga gëm yàlla gëm yonenteem gannaaw bi mu teg ci li ñëw ci xadiis bi la des muy taxawal julli joxe asaka woor weeru koor ak ay mag mu ne ci beneen riwaaya bu Muslim bi mu ne buniya al-islaamu ala xamsin mu ne ala an tuwahhida Allah azza wa jalla islam dañ koo tabax ci juróomi ponk bi ci jëkk mu ne mooy nga wéetal nga wéetal yàlla ci beneen riwaaya ala an ta'buda Allah wa takfura bima duunahu mu ne mooy nga gëm yàlla nga weddi keneen ku dul moom kon yëpp soo ko boolee daf lay wan ne kon liimaan al islam am na ñu gëmte ndax benn la wala du benn li wér ci borom xam-xam yi mooy ñoom ñaar ba ñu benn islam martaba la iman martaba la léegi nag naka ngay déggee bu fekkee boyal nañ islam ci benn aaya wala ci benn xadiis wala ñu boyal iman ci benn aaya wala ci benn xadiis ni nga koy déggee mooy ne saa yu islam ñëwee moom rek àndut ak iman islam day yóbbaale iman bu iman rek ñëwee ci aaya ak xadiis wala xadiis iman boobu dafay yóbbaale islam yooyu kàddu ak baat yu mel noonu la borom xam-xam yi di wax min al alfaaz allati ida ittafaqat iftaraqat wa ida iftaraqat ittafaqat ida ittafaqat iftaraqat wa ida iftaraqat ittafaqat mooy kàddu yi nga xam ne suñu àndee ñoom ñaar dañuy teqali ko ci maana suñu indee iman l'islam kon fii ci xadiisu Jibril dañoo indi islam ak ko laaj islam laaj ko iman moo tax yonent bi firee islam ci jëf yi feeñ mu firee iman ci jëf yi làqu mooy ne kon al iman ak al islam ida ittafaqa iftaraqa waxtalafa wa ida iftaraqa waxtalafa ittafaqa fekkee na dañ leen a ber islam rek ñëw wala iman rek ñëw bu nekk day yóbbaale moroomam bu nekk dafay yóbbaale moroomam te loolu mooy li wér ci ni borom xam-xam yi saxal muy borom xam-xam al sunna wal jamaa te loolu tamit moom la tegtal yi di tegtalee te bokk na ci léeg-léeg yenn jëf yi suñu borom daf koy tuddee iman comme lu mel ni julli wa maa kaana Allahu li yudii'a imaanakum yàlla du sànq seen gëm yàlla te loolu la gën a am mooy seen julli salaatakum ila baytil maqdis
mooy julli da ngeen doon julli jublu bay penku yàlla du sànq loolu te julli boobu jëf la jëf feeñ la yàlla tuddee ko iman kon loolu day wane ne iman saa yu ko boyalee day ëmbaale islam islam tamit saa yu ko boyalee day ëmbaale iman bu ko defee kon suñuy firi kon islam ñu xam islam ak la koy fecci kon jàppal ne islam boobee dañ koy firiwaale ëmbaale ci iman dafay yóbbaale iman bu ko defee la ko yonent bi firee lan ci jiital mooy ashahadata Jibril ba ko laajee alayhi salaam mu ne lan mooy islam mu ne ko mooy nga seede ne amul dara lu war a jaamu ci dëgg ko dul yàlla kon loolu moom mooy jéego bu njëkk di leen dugal ci islam pour nit mu nekk musliman hukman ngir mu nekk julli ci àtte buñ koy jox faw mu wax ñaari baatu seede lépp am na ci kàttan daf koy wax mooy bu muumagul su ko waxul moom gëm kenn du ko nangul nit ñi tey bu ne man gëm naa man jullit la mais baatu seede yi mu ko wax dinaa julli nag dinaa woor mboolem xeetu jaamu yàlla dinaa ko def na yëg ne moom yéeféer la ba tey duggagul ci islam ndax la koy duggal ci islam jox ko àtte islam mooy foofu ñaari baatu seede yooyu mu yàbbi ko ci làmmiñam li njëkk gannaaw gi nag ñu demoon moom ci yeneen jéego yi mooy ne mu fas ko ci xolam waaye tamit ay cëram daal koy jëfe kon shahadatu an laa ilaha illa allah baatu seede yooyu nga xam ne moo lay dugal ci islam yi julli waree bi njëkk mooy nga xam lan lay jëf ndax boo ko waxee te xamoo lu muy firi soo ko bëggee da ngay pas bu wuuteeg pas bi leen islam jaam la nga war koo fas ci baat boobee te kon ba tey sa laa ilaha illa allah boobu du la ñëw wala li lay jëriñ lu bëri kon lan la laa ilaha illa allah di firi mbokk laa ilaha illa allah firiwul laa xaaliqa illa allah laa raziqa illa allah laa mumiita déedéet amul kenn ku sàkk ku dul yàlla amul kenn ku wërsëgal ku dul yàlla amul kenn kuy rayaate ak kuy dekkalaate ku dul yàlla loolu moo firi laa ilaha illa allah ndax bu doon looloo firi laa ilaha illa allah kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da am problème moom ak yéefee waa Quraysh kon ñoom dañu am problème ci ñu wax laa ilaha illa allah dañu ci am benn problème mais lu dee ñu bañ a wax kàddu boobu lan moo ko tax suñu borom subhanahu wa taala war nañu ci ay béréb yu bare ne ñoom yéefee yooyu gëm nañu saxal nañu ne yii ngay yenn julli yi firee laa ilaha illa allah ñoom wéeruñu ko woon wala in saaltahum man xalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna allah soo leen laajoon kan moo sàkk asamaan suuf dañ lay wax yàlla qul man yarzuqukum min as-samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar man yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amra fa sayaquluna allah fa qul afala tattaqun soo leen laajoon kan moo leen wërsëgal kan moo leen sàkk kan mooy génne lu dee ci lu dund ci lu dee kan mooy sotti mbir yi li yëpp soo leen ko laajoon ñoom yéeféer yi dañ naan la allah yàlla moo koy def yàlla kon ñu amoon problème ci loolu fa kay fa jullit bi tey wala lenn ci jullit ñu am problème boobu kon ñoom xam bi ñu xam ne laa ilaha illallah fiiwul ne amul kenn kuy sàkk ku dul yàlla amul kenn kuy wërsëgal ku dul yàlla amul kenn kuy rey ku dul yàlla parce que ñoom loolu wéy duñ ko woon mais laa ilaha illallah am na beneen maanaa bu gën a sori te ñoom parewuñu pour dund maanaa boobu looloo taxoon ñoom bañ wax laa ilaha illallah te loolu mooy maanaa ñoom yonent bi mu ñëwee lan la leen wax qulu laa ilaha illallah mais lan lañ ko doon aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab yéen est-ce que loolu la moom la ñu doon ba tey jox ko leen fii dafa leen wax qulu
ñu toon ko ne ko aja'ala al-alihata ilahan wahida parce que ñoom adraku maana la ilaha illallah xam nañ ne la ilaha illallah bi ñu wax ñu wax ko namu ci nag mu wax ko mujarradan billah ñu wax ko noonu ci ñu tudd ko ci laa mi déedéet namu ci woon ñoom ñu fas ne yàlla may sàkk keneen ku dul moom sàkkul moom war si déedéet namu ci woon loolu mais lan mooy lan la ci namoon mooy ñu fas ne amul dara ba dara booloo jeex ñu war koo jaamu ci diggante asamaan ak suuf ku dul yàlla dañoo pare woon pour loolu moo tax yow jullit bi wax laa ilaha illallah doxul sa diggante nga jël sa xol jox ko keneen ak leneen nga jël sa xol jébbal ko keneen ak leneen sa wax laa ilaha illallah boobee du la jariñ parce que ba tey wuute woo ci ak yéeféer bi ko ñàkk wax démb kon say julli yow say woor say joxe asaka say dikr say jàng alquran amaluñ la njariñ ndax sa àtte ak Abu Jahl démb Abu Lahab démb ak Sonaajibu Quraysh seen àtte benn la ndax lan ndax ñoom laa ilaha illallah dañ ko bañoon a wax rek ci làmmiñ dañ ko bañoon a wax ci làmmiñ la ci wuute yow nga yow wax ko ci làmmiñ mais ñoom lañu fas di ko def yow loolu nga fas loolu ngay def mooy seen xol dañ ko yor keneen ku dul yàlla dañ doon jaamu keneen ku dul yàlla dañoo jëmbal seen bopp keneen ku dul yàlla yow it nga wax laa ilaha illallah di def loolu kon amu leen wuute seen jëf yooyee moo yem àtte ci kanam borom bi subhanahu wa taala kon laa ilaha illallah yow jullit bi xamal ne mooy laa maabuda bi xaqin aw xaqun illa allah amul kenn wala dara wala leen lu war a jaamu ci dëgg ku dul borom subhanahu wa taala kon yàlla kot mooy yelloo ñu jaamu ko moom rek duna si waaw waris keneen ku dul moom borom subhanahu wa taala moo tax yàlla ne dalika bi anna allaha huwa alxaq wa anna ma yad'una min dunihi albatil aw huwa albatil wa anna allaha huwa alaliyu alkabir ndaxte yàlla mooy dëgg leneen ñi jaamu dul yàlla dëgg caaxaan la neen la te moom yàlla mooy ku kawe bu yëkkati ko mooy ki rëy moom yàlla kon kàddu gi laa ilaha illa allah day dàq jaamu keneen ku dul yàlla tanfi ubudiyata ghayrina day dàq jaamu keneen ku dul yàlla wa tuthbitu ilahiya aw ubudiyata alxaqa lillahi wahdahu duna siwaahu mu saxal jaamu dëgg-dëgg saxal ko borom bi wëlis keneen ku dul borom subhanahu wa taala kon kàddu gi képp ko wax aaliman bi maanaaha aamilan bi muqtadaaha mustawfiyan shurutaha yow nga wax ko xam na muy firi waaye nga jëli li mu wund nga mottali àqam insha allah la ilaha illa allah ilay yanfa'uka yawma min ad-dahr dana la jëriñ ci àdduna waaye dana la jëriñ yawma al-qiyaama ala ma kaana min al-amal ak muslim benn la ilaha illa allah bi nga wax nii ci xam-xam bii ci yaani jëfee ko nii wattu ay shartam bu ko defee laa ilaha illa allah boobee daf lay jëriñ waaye soo deful loolu laa ilaha illa allah du la jëriñ fanaane koo wax fanaane koo dikkër fanaane koo coow bu la jëriñ ndax lan ndax jubluwaay bi moom loolu jubluwaay bi moom mooy nga fas ko nga jëfee mun kon loolu moom mooy lu aju ci xaaj bu njëkk bi shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah ñaareelu xaaj bi muy shahadatu anna muhammadan rasulullah seede amul yaani yonent bi yonent yàlla la jaamam la ndawam la ngay njëkk saxal ci loolu yow jullit mooy ak tasdiqul jaazim bi annahu rasulun min indillah nga dëggal bu fedd ni bu am la benn si sàkka ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla ndaw la waaye ko ci yàlla moo koy ma
waaye tamit nga gëm ne moom yonent bi abdullah yobba jaam kenn du ko jaam waaye wa rasulun laa yukazzab yonent yàlla la kenn du ko weddi ndax loolu nga seede wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu da ngaa seede ne yonent yàlla bi jaamu yàlla la yonent bi yàlla la loolu nga seede kon loolu soo ko seedee da ngaa war a dëggal loolu sa jëf qul innama ana basharun mithlukum kon abdun laa yu'bad waaye wa rasulun laa yukazzab innama ana basharun mithlukum yuha ilayya rasulun laa yukazzab kon li ma wutaleeg yéen mooy ne man nit laa ni yéen li nga xam ne moo ñu boole mooy muqtada al bashariya nit ki ma doon yéen ngeen doon ko loolu ñun ñoo ci yem la ngeen di soxla en tant que nit loolu laay soxla en tant que nit bu ñu weesoo foofu nag man ngi leen ci yàlla laa nag yàlla moo ma wax yu kon foofu man ak yéen yemu leen yemuñu waaye lu dul loolu man ak yéen ñoo yem kon noonu ñu yemee ci muqtada al bashariya noonu tamit la ñu yemee ci li yàlla sas ñun ñu nag moom ñëpp ñoo ci yem mooy jaamu yàlla kon yeneen bi ñu duñ ko jaam déedéet amul àq ci njaamu ñun ak moom dañuy jaamu yàlla waaye nag ñi ñuy jaamu yàlla moom moo ñu koy wan moo ñuy xàllal yoon bi ñuy jaamu yàlla kon foofu ñu dañ faa wuteeg moom waaye lu dul loolu ñun ak moom ñëpp yàlla daf ñoo wax ne wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqiin jaamu sa borom ba dee dikkal nan ko waree loolu la ñu waree ñu kon loolu ñu gëm ci moom waaye tasdiquhu fi ma amara yaani taa'atuhu fi ma amara nga topp ko ci lu la digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu la digal gannaaw bi mu ko xamee sa jullite islam bi nga bokk daf laa tënk xatman nga war koo jëfe ndax loolu dafa bokk ci muqtada shahadati anna muhammadan rasulullah dafa wundu seede li nga seede ne yonent bi yàlla la mooy nga topp ko ci nu mu lay digal taatu fi ma am waaye ijtinaabu ma naha anhu wa zajar nga moytu aussi li mu la tere lépp loo xam ne lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo tere nga daal di koy moytu parce que loolu dafa wundu seede li nga seede ne moom yonent yàlla la ndaw yàlla waaye tasdiquhu fi ma axbar nga dëggal ko ci li mu xibaare lépp lu mu xibaare moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci mbir yoo xam ne dina al-ghaybiyaat al mustaqbal wal maadiya mbir yi nga xam ne kumpa la yu bees ak yi ñëwul gannaaw bi mu saxee ne yonent bee ko wax dafa war ci yow xatman nga daal di koy dëggal ci loolu parce que loolu dafa wundu seede bi nga seede ne amul naam yonent bi yàlla la wax loolu tawxiidul mursal wéetal yàlla ci yónnee bi mu yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax dafa am tawxiidul mursil wa tawxiidul mursal da ngay wéetal yàlla ni yónnee waaye tamit da ngay wéetal ka mu yónni nga xam ne yow na ngay wéetale yàlla di ko jaamoo moom mi yàlla yónni moom ngay teg bët moom ngay roy keneen ku dul moom yaag moom yéen a yem ci war a teg bët kooku muy sallallahu alayhi wa sallam mu xàllal leen yoon di ngeen di jaamu seen borom muy tawxiid al mursal ni ki noonu an laa yu'bad allah illa bima sharaa doo jaamu yàlla lu dul ni ko yàlla yónnale moom sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit nga gëmaale dënna ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bu jëndee seede bi nga seede ne yonent bi yàlla def cee bokk nga seede waale nga fasaale nga gëmaale ne moom yonent bi mooy bu jëndee yonent amatul yonent bu ñëw ci ginnaawam loolu da nga ko war a fas yow jullit ngir sa islam bëgg waaye tamit nga gëm ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mursalun ila jamii thaqalayni al-jinni wal ins yàlla daf koo yebal ci mbooleem nit ak jinne fii ba bis penc
kon amul kenn koo xam ne dana am sañ-sañ moom mu génn topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu fas ci kooku ne moom mi ngi ci diine dëgg ak la mu mën a diine wala lu mu mën a diine woo fekk diine woowu li yonent bi indi mu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp maanaam tënk ci jub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow jullit bi da ngay fas ne kooku ci neen la nekk kooku ci kéeféer la nekk kooku ci jaaxaan la nekk ndaxte yàlla moo yabal yonent bi ila jamii athaqalayni al insi wal jinni ila qiyaam as-saa fii ba bis penc moom yonent bi mooy yonent bi yàlla ni ki noonu nga gëm ne yonent bi yàlla bii yàlla yónni li mu ko jox mooy islam bii lu beneen islam bii la ko jox comme ni ñu ko jigee sax te ci moom la wàcce aussi alquran nga gëm loolee waaye nga gëm ne islam lépp la ko yàlla jox te yonent bi tamit jottali na lépp amul lenn lu mu jagleel kenn amul lenn lu mu jagleel kenn lépp la leeral lépp la jottali te ñëpp a yem ci jottali fi ñu wutale rek mooy xam-xam booy am nga réere ko kële am xam-xam bi mu xam ko loolu rek la comme ni ko Ali ibn Abi Talib leerale ba ay nit ñëwee ci ñoom ci moom ne ko axassakum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam shay'an min haada ndax yonent bi jagleel na leen lenn Ali ne ko laa wallahi maa ngi ci yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jagleelu lenn illa fahman yu'taahu rajul min haada diina lu dul dégg koo xam ne yàlla dana ko may nit ñi ubbi ko ci xam-xam mu am xam-xam bu ma réeree xott na mais lu dul loolu nga ngay gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diine bi ko yàlla jox lépp la jottali moo tax suñu ay Aïcha ñu ngi wax ne képp koo xam ne wax nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu mu jagleel wala am na lu mu nëbb yow da ngaa nar di nga wax dëgg ndax yàlla moo ne ko yaa ayyuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbi fa in lam taf'al fama ballaghta risalata jottali li yàlla wàcce ci yow boo ko deful jottali ko yonent bi yàlla ci yow kon loolu da nga koy gëm nga gëm ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jottali na ko waaye tamit nga gëm ne moom yonent bi faatu na te faatu bi mu faatu moo def moom amatul pour jokkoo benn doomu aadama du ñu réew mi du ci réew mi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatu bi mu faatu jokkoolu teg kenn ci doomu aadama yi nag du kenn nag loolu jullit bi da nga koo war a fas parce que dafay àndal seede bi nga seede ne moom yonent yàlla bi jaamu yàlla la yonent bi yàlla bu ko defee loolu ci tënk nga seede ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bi mu ne gannaaw baatu seede yi yonent bi dafa firee islam mu ne mooy yoon xam iqaam salaa nga taxawal julli nga taxawal julli yow julli li ci jëkk mooy nga fas ne julli lu war la ci bépp muskallaf góor jigéen julli lu war la ci waaye wala bi mu war dafa war ci bi arkaaniha wa shurutiha wa waajibaatiha ci ponk julli ci charte julli ci wareefu julli kon loolu daf lay yóbbee ci lii da nga koo war a xam yow julli mënoo ne man jullit laa ponk julli xamoo ko lay yàq sa julli xamoo ko wareefu julli xamoo ko kon loolu du yenn kon loolu du yenn moo tax kon ni nga tuddee islam dafa ñaare ci julli mooy ne jaamu yàlla yow julli pour sa julli déwén foofu jaamu yàlla yow da nga koo war a xam ndax da nga ko war a def te soo koy def da nga koo war a def ni nga ko war a defee comme ni ko yàlla wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko yonent bi jàngalee te soo ko xamul baaxilu shay laa yoxti ku réeree mbir mënta taxawee mbir ba koy jël kon loolu la nit ki noonu yeneen ponk yi ca des adaka koor aj ak mboolem yeneen xeet yi nga xamante ne si aju na ci kon lii noonu la firee islam ci jëfu bitti yi mu firee iman ci jëfu biir yi mu ne ko axbirni an iman mu ne ko al iman an tu'mina billah iman mooy gëm yàlla te bu ñu waxee gëm yàlla mooy gëm yàlla ci ñett yi nga gëm yàlla ci ne moom yàlla yaani moo wéetoo
ay jëfam gannaaw bi nga gëmee ne yàlla am na loolu li yëpp nga wéetal yàlla ci ay jëfam ne lii di sàkk lii di wërsëgalaat lii di dundal lii di rey lii di fal ak forel ak yu dul yoon min afraadi rububiyyatihi dafa bokk ci ay jëfam juróomi nga gëmal ko loolu nga wéetal ko waaye tamit gëm yàlla fi uluhiyyatihi ci ay àqam te li ci gën a rëy mooy lépp lu jëm ci jaamu yàlla nga jagleel ko yàlla bañ ko boole ak kenn bañ ko bokkaale ak kenn ñetteel bi ci ay turam ak i melokaan moom melokaan yàlla moom rek mooy ki ko meloo moo tax ne laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir moom yàlla dara loolu la moom lépp looy joxoñ rek ni lii nangam muy nit muy jinn muy malaaka muy lu dund wala lu dundul lu yëngatu wala lu yëngatuwul loolu du yàlla kon ay melokaan du melokaanu yàlla melokaanu sori na loolu bu ko defee kon nga saxalal yàlla ay turam ak melokaan comme ni ko yàlla jàngalee comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee doo ko murale ak melokaanu mbindeefam waaye tamit doo ko meloo ak melokaanu mbindeefam ni ki noonu nga gëm malaaka yi comme ni ko islam jàngalee nga gëm yonent yi nga gëm téere yi nga gëm bis penc nga gëm dogal bi ci baax ak bi ci safaan benn bu nekk ci mbokk yi taxawaay bu yaatoo yaatu la laaj mais ci tënk la comme am na ñaareelu xaaj bi xaar wi ñu wax luy fekk ci islam ndax mawdu'u muhaadara bi mënoon naa ne benn bu nekk sax mun na nekk mawdu mustaqil xam ne lan mooy islam loolu rek conférence xam ne lan mooy fekk ci islam loolu rek conférence ba tax ne yenn taxawaay yi ko junj rek daal di ci romb bu gaaw bu ko defee islam ci tënk noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam léegi nee naa la bu ñëwee moom islam moom rek day firiwaale iman bu iman ñëwee moom kese dafay firiwaale islam looloo tax ci jotaay bi ñu dëxëy firi islam firi iman ñu ngi ñëwee ci xadiisu Jibril waaye ci xadiisu Ibnu Umar yonent bi dafa tuddee yi ne buniyal islaamu ala xamsi islam dañ ko tabaxee ci juróomi mbir kon fa mathala haadihi al-xams bi da'aa'im al-bunyaan islam yonent bi dafa misaalee juróom ñi ne mooy kenn yi nga xam ne ñoom ñooy téye yaani tabax islam dafa misaalee islam comme tabax boobu nag dafa am ay pieds yu koy téye fondation bi li koy fondement mu tegu ci kawam yonent bi mu misaalee ko juróom yi kon juróom yi bu randoo mooy islam nit ki randoo yenn yi bu randoo mën naa bañ a randal islam nit ki lépp de waaye mën na cee wàññi lu bare mën na kaa xajamal bu baax a baax kon yooyu daf ñuy yóbbu ci ñu barasiku ci li mën a xajamal islam nit nga xam ne daf koy xajamal ba randal ko lépp wala même ko randal lépp xajamal na bu baax a baax ndax wàññi na bu baax a baax moo tax yu'abbar bin nawaaqid dañuy wax nawaaqidul islam mu ñi fekk ci islam ndaxte al nawaaqid jamu naaqid mooy li fekk yaani al mufsid wal mubtil li yàq li ci na mooy li yàq islam ba tey dañ koy tuddee al qawaadih yi nga xam ne day xajamal islam xajamal boobee mën na nekk bil kulliya mën na nekk yaqdaxu al kamal al waajib imma mu xajamal aslul islam nga xam ne nit ki dootul nekk julli day génn ci ëttu islam wala la nga xam ne mooy al kamal al waajib li war ci yow jullit bi nga def ko mu war ci yow nga xam ne mooy tax sa islam moo tax di war nga taxaw ci loolu lay xajamal mais xajamalul cosaan bi mooy ne yow ma zilta musliman hukman mooy ba dégg yow àtte islam teggeekul ci sa kaw kon lii lu am solo la jullit mu xam te bu ñu waxtaanee
boobu dafa yaatu maanaam lay génne islam maanaam nit ñi ci islam du looy tënk ci benn fukk ci ñaar fukk ci téeméer déedéet ndax bëri bu mu bëri moo tax borom xam-xam yi pour nga tënk ko dañ la kaa séddale ñeenti xaar li génne ci islam nit ñi la koy génnee ci islam ñu xaajal la ko ñeenti xaar gannaaw bi nga xamee nag lay yàq islam mën naa nekk la koy yàq ngir jiji ko ba mu jeex wala du ko dijjite mais nag mën na kaa wàññi bu baax a baax gannaaw bi nga xamee loolu ñu ne la liy génnee ci islam ñeenti yëf ñu koy tuddee asbaabu ridda mooy loo xam ne dafay génnee ci islam nit ki ci lu mu fas an i'tiqaadi loo xam ne da nga koo fas bi nga ko fas tax na loolu noonu nga fas mu génne la ci islam wala bil fi'l nga jëf yoo xam ne daf laa génne ci islam wala bil qawl nga wax ay wax yoo xam ne daf laa génne ci islam wala bi shakk wala nga sikki sàkka ci loo xam ne waroo ci sikki sàkk boobee jural la nga génn ci islam kon nii la borom xam-xam yi tënkalee lay génn nit ki ci islam kon mbooleem looy gis ñu ne la lii génnee la nit ki ci islam day dellu ci benn kii imma lu nit ki fas la mu génne ko ci islam wala lu mu wax la mu génne ko ci islam wala lu mu jëf la mu génne ko ci islam wala loo xam ne daf koy sikki sàkk te loolu ba léegi pas-pas lay aju mu génne ko ci islam loolu nit ki di fas mu mun koo génne ci islam muy yëf yu bare te loolu daanaka soo xeewaloo tuuti nga teewul biir islam daanaka day yomb nga mën a xam luy mën a génne islam ci nit maanaam génne nit ki ci islam ci jaare ko ci benn ci yooyu waxoon nañu ne nag bokk na ci islam ci cëslaayam nga gëm ne yàlla rek la ñu war a jaam yàlla rek la ñu war a jaam ci boole xeetu jaam yàlla kon soo fasee ci sa xol ne diw mii nit la wala jinne la garab la wala daj la xeer la wala lu mun a doon moom jagoo na xeetu jaam yàlla pas-pas boobee day génne ci islam même yow soo ko jaamul même boo ko jaamul mais nga fas ci sa xol ne yàlla ni mu amee àq ci ñu jaamu ko noonu tamit la keneen amee àq ci ñu jaamu keneen kooku na nekk yeneen na nekk malaak na nekk jinne na nekk wali na dund wala mu faatu na nekk garab na nekk doy pas-pas boobu nga am da nga xam ne yàlla moo jagoo lii xeetu jaamu yàlla bii nga fas ko ci keneen pas-pas boobee génnee la ci islam julli wooral dafa lu la def mais yow sa loolu yëpp amatul njariñ ndaxte loolu daf laa dugal ci bokkaale yàlla bi yàlla ne képp koo xam ne bokkaale na sa borom subhanahu wa taala kooku lay wa man yushrik billah képp koo xam ne bokkaale na borom subhanahu wa taala borom bi ko nangul ay jëfam day nasaay ay yàq noonu tamit nga fas ko ci ay jëfam jëfu yàlla mooy sàkk nga gëm ne keneen mën naa sàkk yàlla mooy wërsëgalaat nga gëm ne keneen mën naa wërsëgalaat yàlla moom mooy ray di dundal nga gëm ne keneen mën na koo def ci yooyu nga xam ne jëfu yàlla nga fas ko ci keneen loolu da lay génnee ci ëttu islam wala nga fas ci keneen lenn ci melokaanu suñu borom dafa bokk ci melokaanu suñu borom yàlla mooy kiy nangu ñaan yow nga fas ci keneen dund na wala faatu na nga gëm ci moom ne moom day nangu ñaan te bu nangoo ñaan day fay ay jaam pas-pas boobu nga fas ci moom na kooku doon ku mun a doon na nekk yonent na nekk malaak na nekk jinne wala nit na nekk wali na nekk lu ko neex pas-pas boobee da lay génne ci islam ndaxte fas nga ci moom benn ci melokaan suñu borom wala nga fas ci moom ne moom kàttanam dafa motale kàttanam
dafa motale moom mun na nekk fii xam lu nekk ci réew mi yëpp xam lu nekk ci àdduna bi yëpp wala xam lu nekk sama xol xam sama aajo mun ma koo fajal loolu melokaan suñu borom soo ko fasee ni keneen pas-pas boobee da lay génne ci islam ni ki noonu nga fas ci ne am na leneen lu valable mën koo diine woo bokkul ak diine islam nga fas loolu ci sa xol même yow soo ko deful sax pas-pas boobee daf lay génne ci islam te loolu lu ñu oyofal la ci suñu réew ci lan di ko tuddee cohabitation suñu borom kenn gënu koo xam luy cohabitation suñu borom kenn ëpp ko yërmande suñu borom kenn gënu koo xam li jaadu ak lu jaaduwul kenn gënu ko koo xam yàlla moom moo xam loolu yëpp moo ne wa man yabtaghi ghayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l-aaxirati mina al-xaasiriin yàlla moo wax loolu képp ku diine woo leneen sàkkoo leneen diine pour jaamoo ko yàlla jegee ko yàlla lu bokkul ak islam yàlla du la ko nangu la ko bis da ngay bokk ci kay ni ki noonu képp koo xam ne yaa ngi fas ne nit ki mën naa jege yàlla jaaree ko feneen ku bokkut ak sharia bi yeneen fi indi pas-pas boobee da lay génne ci islam pas-pas boobu nga fas ne am na leneen lu lay àggale ci yàlla bokkul ak sharia Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam al mutadammina bil kitaab wa sunna yàlla def ko dëxal ko ci alquran ak sunna nga gëm ne beneen yoon mën na laa jaarale nga àgg fa ci sa borom te doo jaar ci yoon bii pas-pas boobee da lay génne ci ëpp islam ni ki noonu képp ku fas ne kenn ci doomu aadama yi ku mun a doon moo gën nga nit bi alayhi salaatu wasalaam wala moo ko gën a xam nga fas ne kenn ci wali yi moo gën a wala moo gën kenn ci ndawal yàlla yi pas-pas boobee da lay génne ci islam wala nga fas ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul mujjanteel yonent wala nga gëm ne moom mooy mujjanteel yonent mais dagal na beneen yonent mën a ñëw ci ginnaaw xeetu pas-pas yi yépp ma ne daf lay génne ci ëttul islam yow mi koy woote ak yow mi koy dëggal ak yow mi ko gëm yéen ñëpp boo ko àtte ngëm-ngëm boobee daf leen di dajji seen cosaanu islam dañ génne ci ëttul islam nit ki noonu nit ki mu gëm ne am na doomu aadama bu xam kumpa loolu ba léegi dugg ci melokaanu yàlla am na ku xam kumpa loolu tamit dafay génne nit ki ci islam wala xolam mu bañ lenn ci diine yonent bi alayhi salaatu wasalaam loo xam ne yonent bee ko jàngale mu bañ ko ci xolam mbañeel boo xam ne bughdan diiniyan mbañeel boo xam ne mbañeelu diine la maanaam diine bi nit kii di def la bañ du jëmmam ndax bu nekkee jëmmam loolu am na benn lu àgg ci génne la ci ëttu islam lu xaraam la mais nag nga bañ ngir muy dund te diine moo ko sant nga bañee ko noonu ko diine sante loolu daf lay génne ci islam daf lay génne ci ëttu islam nit ki noonu nit ki mu fas ne àtte keneen moo gën àtte yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala moo gën a mot àtte yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala yem naa àtte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku fas loolu moo xam ci loo ko mën a fas moo xam da nga koo fas ci sunu loi yi wala da nga koo fas ci leneen loo xam ne nit moo la ko sosal ci diine yàlla da bokk ci muy ay bidaa nga gëm ne loolu moo gën yonent bi indi wala moo yem ak yonent bi indi wala moo gën a mot yonent bi indi loolee gannaaw bi nga xamee ne lii jógewul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu daf lay génne ci ëttu islam muy liste bu gudd lool ci loo xam ne nit ñi daf koy pas-pas boobee mu mën koo génnee ci ëttu islam wala nit ki mu daganal ci xolam lu yàlla xaraamal jaaru yàlla xaraamal man sàngam yàlla xaraamal sàcc xaraamal agression xaraamal yow mu fas ci sa xol ne loolu dagan na waxuma la nga jëf ko parce que hunaaka istixlaalul qalbi wa istixlaalul amali
al istihlaalul qalb mooy nit ñi fas ci xolam ne lii dagan loolu moo lay génne ci islam. amma al istihlaal al amali loolu moom boo saa'ir al muharramat ida taataha al insan qad istahallaha amaliyan mboolem lu xaraam nit ñi su ko defee moom def na istihlaal amali lépp lu xaraam man ak yow lépp lu xaraam bu ñu def rek istahlalnaahu amaliyan maanaam suñu jëf daganal nañ ko ndax loolu tax ñu def ko bu fekkee juumul bu fekkee yu ñoo tànn def ko juumul loolu dañ koo def istihlaal amali loolu bàkkaar la comme mboolem xeetu bàkkaar mais loo xam ne nag da ngaa fas ne lii lu xaraam la yàlla xaraamal lu yeneen bi xaraamal yow nga fas ne dafa dagan wala lu dagan nga xam ne yàlla daf ko daganal yeneen bi daf koo daganal yow nga ne dafa xaraam loolu noonu xeetu pas-pas la ñu lay génne ci islam. fii daal ku fas ne moom julli bokkul ci islam julli bokkul ci islam subhanallah pas-pas boobee génne na la ci islam génne na la yàgg. nit ki noonu am na luy génnee ci islam fekk ci sikki sàkka misaal nit ñi muy sikki sàkka est-ce que moom yàlla wéet na ci kàttanam ci mën-mënam est-ce que yàlla wéet na ci loolu wala muy sikki sàkka ci est-ce que moom yàlla dafa yëkkati bu féetee jaam yi kaw muy sikki sàkka ci loolu wala muy sikki sàkka ci kàttanu yàlla bu mu jàppale dimbale ay nitam ci kaw ay noonam muy sikki sàkka ci kàttanu yàlla loolu yëpp xeetu sikki sàkka la buy génnee nit ki ci islam wala muy sikki sàkka ci lu xaraam lu leer nañ nit ki sikki sàkka est-ce que yàlla dagan na wala xaraam subhanallah muy sikki sàkka est-ce que nangam bii bokkaale yàlla est-ce que dagan na wala xaraam mu ci sikki sàkka loolu daf lay génnee ci islam. nit ki noonu nit ki dana génn ci islam bi ci ay jëf yoo xam ne dana ko jëf mu génnee ko ci islam. ba nopp lañ julli am na luy génnee nit ki ci islam ci jëf ka sujudi li gayrillah nit ki muy sujudal keneen ku dul yàlla muy sujudal keneen ku dul borom bi subhanahu wa taala loolu jëf la jëf joojee daf lay génnee ci ak islam wala addaxu li gayrillah ngay rendil keneen ku dul yàlla nga koy rendil comme nit ñi rendil jinne yi yu leen di rendil ay xeetu rendi loolu yëpp ay mbir la yoo xam ne daf lay génnee ci ëttu islam wala kii def njabar xeetu njabar bi nga xam ne day jëflanteeg jinne yi boobu xeetu njabar nit ki koy def loolu daf lay génnee ci islam yow mi dem ci moom nga gëm lan lay wax yéen ñaar bokk àttee wet bi ngeen di wàccee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu yëpp ay mbir la yu lay génnee ci islam yow mi takk téere nga gëm ni téere bi ma takk moo may tere moo may dàqal lor loolu noonu pas-pas boobu daf lay génnee ci islam kon wuute na nga takk téere nga fas ci ne moom sabab la du moom de mais yàlla ci moom la koy jaarale ngir mu teggil ma ngir mu indil ma wuute na ak nga fas pas-pas boobu ci téere te loolu yombul moo tax islam daf la koo tere jumlatan wa tafsilan takk téere dafa xaraam ci tous les ans ci islam wérul ak loo mën a takk na nekk alquran na nekk leneen xaraam dagal kon yow boo takkee téere nga fas ci téere boobu ne téere bi ma takk ndoom bi ma takk moo may jariñ moo may musal ci jafe-jafe moo may musal ci feebar su ma feebaree moo may faj lii da ngaa jël téere bi teg ko ci place yàlla loolu moom jël joojee ànd ak pas-pas boobu daf lay génnee ci islam nit ki noonu bokk na ci jëf yooyu kii mokkee di sabote lenn ci islam moo xam ci wax wala ci jëf ngay sabote te loolu bëri na tey ñi koy def ci weeru koor jotee lu toll ni koor am loolu loo ciy def lu dul
di dugg ci bunt boo xam ne daf lay mën a génnee ci islam yow mi koy def ak yow mi toog di ko seetaan di nangu loolu ci sa xol di reetaan day sànni tànk nga gis kuy julli di foowee julli ci biir julli muy def lu ko nekk wala toogaayu ne moom mufti la di defar kooru nit ñi ak di ko yàq nangam boo ko defee sa koor dog na nit ñi génnee loolu day génnee nit ñi ci islam bi si saa yooyu leen dafay génnee nit ñi ci islam nit ki noonu day génnee nit ñi ci islam day génnee nit ñi ci islam ci jëfam mooy al-i'raad an diin bil kulliya mooy nit ki mu dum mooy lépp diine ilman wa amalan moom yoonam nekkul ci xam diineem yoonam nekkul ci jëfe diineem yoonam nekkul ci ku mel noonu boobu jëfam loolu muy jëf daf koy génne ci islam ndax loolu mu def daf koy wut maanaam la muy wane moom mooy moom islam sax ko benn yoon islam ñoo ko benn yoon kon al-i'raad an diin bil kulliyya ilman wa amalan te loolu bëri na tey doomu aadama yi mu la tuddee seen bopp ay julli mais lenn na islam xam lenn boole islam daal mooy judd nañ ci ndey bàyyi nekk julli loolu rek moo leen boole islam tuddee nañ leen ay doomu julli looloo leen boole islam mais islam ay ponkam xamuñu lan mooy dugal ci islam xamuñu lan mooy defar sa julli xamuñu lan mooy yàq sa julli xamuñu la dox sa digganteeg sa soxna xamuñu la gën a teeraatee bu ngeen seetee ba noppi sax la ko war a def xamuñu pourtant seen wàllu àdduna am nañ ful la ba xam ci lu bare ñooñu am bi mel noonu la suñu borom subhanahu wa taala jox naan ya'lamuuna zaahiran min al-hayaati dunya wa hum an al-aaxirati hum gaafiluun àdduna am nañ ci ful la bu toll nii luñ ci bëgg xam-xam lu gën a compliqué ci àdduna dañ koy xam mais nag seen wàllu àllaaxira dañ cee sàggan ba fu sàggan kon càggante boobu ak dummooni boobu day génnee nit ci islam te loolu tamit bari na lool ni ki noonu day génnee nit ci islam ay wax yu doomu aadama di wax yoo xam ne daf koy wax yooyu mun koo génnee ci islam bokk na ci mu jël kàddu bu ñaaw teg ko ci sunu borom subhanahu wa taala mooy sabbullah bañ nga saaga yàlla saaga boobu nag ay façon yu bëree bëri bokk na ci saaga yàlla nga ne yàlla am na doom loolu saaga yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy wax xadiisul qudsi comme ni ko sunu borom waxee ci xadiisul qudsi bokk na ci moom sunu borom ci boppam nga koy doyee am ci réew mi jàppee yàlla seen benn morom day bëri yàlla lu ne wax loolu kéeféer la bu leer nañ boo xam ne jullit bu xam diineem du ko laam-laame parce que yàlla du morom yàlla borom la sa baay bi la jur sax du sa morom am na loo xam ne yellul sa digganteeg moom fa kay fa ki la sàkk yow sàkk sa baay sàkk say maam yàlla boobu nga bu koo def morom lu la neex nga yëkkati ko teg ko ci sunu borom subhanahu wa taala kon loolu dafay génne nit ki ci islam nit ki noonu saaga yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala kenn ci yonent yi moo xam saaga bu direct la wala saaga la bu indirect wala di leen tuumaal ci ay xeetu ñaaw ak wante di leen tuumaal lu mel ni yaaro di leen tuumaal lu mel ni foofu ak caaxaan yooyu xeetu wax dafay génnee nit ki ci islam ndaxte dafa safaanoo ak màggal bi nga war a màggal yonent boobee wala yonent yooyee sax ndax sa baay bi nga wekk yenn kàddu yu ëpp na pour nga jële ko ci moom parce que danga koo wekk nit koo wekk ku ne
ëpp na nga yëkkati ay kàddu di ko teg ci kaw parce que da nga koo wekk fa kayfa nag yonente bi yàlla fa kayfa nag borom bi nga xam ne mooy borom yonente yàlla yooyee kon yonente yàlla respect moom moo waral suñu digganteeg ñoom kon ngay yëkkati ay kàddu di leen ko teg bu boobaa loolu tamit daf lay dugal ci nga yaa ngi ngeen nit ki noonu loolu tëboon nañ ko sànq mooy nit ki mu fas ne alquran matul wala mu koy wax loolu am na fi lu mel ni al-rawaafid al-shia ñu gëm ne alquran bii ñu yor nii matul loolu nga wax ko nga gëm ko nga fas ko loolu daf lay génne ci islam waaye tamit nit ki mu jàppee yeneen xeetu ponk islam di ko sabote di ci wax ay wax yoo xamante ne si doy waaru léegi nga dégg ko ci ay ñoo xam ne dañ leen di tuddee kilifa diine ci biir réew lu mel ni aj mu naa ngay xool lu mel ni jigéen subhanallah te yeneen ci waxoon axudu anni manasikakum xool leen ci man ngeen xool ci man ngeen def seen aj mu ne loolu moom mënul loolu ngay xool lu mel ni jigéen subhanallah ak yu dul yooyu te ñooñu di ko wax dañ leen jàppe ay exemple ay kilifa diine ci réew bu fekkee ñooñu ñoom ñoo mel noonu fa kayfa ñi nga xam ne ñoom nee nañu ñoom dañuy wommat pour ñu dem fan ñooñu dañuy taxawaay bi yeneen bi wax rek ne ba muy firi siraatullah muy yoonu yàlla ne hada siraatullah almustaqim bii mooy yoonu yàlla bu jub bi waaye ala jambay siraat subul waaye boo xoolee ci wetu yoon woowee ci ndeyjooram ak ci càmmoñam dafa am ay ñaan waaye ci ñaan la bu ne nag am na wootekat boo xam ne mi ngi taxaw ci buntu jahannam muy woote ñooñu ay wootekat lañ ila jahannam wala yàlla ndaxte dara mënta gën a nekk tàppale nga xam ne lii mbokk yi dafa safaanoo ak li jàngale islam ci lépp yow xam nga loolu sa diggante sa borom xam amaana ñi ngay waxal mën nañ koo bañ a xam te loolu jaaduwul parce que newoon nañ la sax am na loo xam ne jullit bi ëpp na mu koy réere parce que tey nit ki ci lépp lu mu yëngu ci wàllu àdduna lu gën a tuuti lu mu bon am na qadr am na kéem boo xam ne mbir moomee daf ko koo laaj pour mu xam am na kéem boo xam ne mbir moomu daf ko koo laaj pour mu taxawee sinon sa mbir moomee dañ ciy demee ak tappale boo demee boo moytuwul ay sanction dana la ci teg ci mag wàllu àdduna fa kay danañ bokkee ci wàllu diine moom rek la doomu aadama wala ñeent ci doomu aadama pare pour stagner taxaw benn place daawaa ci jéeg daaw ren fii ak 10 ans amul problème dérangé wu leen ñu yem fi ñeent faatixa ba ñu mënoon dara yokku ci amaana ixlaas ak falaq ak naas ba ñu mënoon depuis fukki at dara yokku ci seen mbiru àdduna bu ñu sañoon bis bu ne mu yokk bis bu ne waaw bu ñu sañoon tey ouvrier leen suba ñu nekk nangam beneen suba bal sax ñu nekk DG macha allah loolu si wàllu àdduna kenn parewul stagner pourquoi yow jullit nga bëgg stagner sa wàllu ji yow daal li nga am ni doylu ba léegi da koy dégg ci ñeneen ñi yàlla nañu yàlla rey ci taali yow daal nga continuer nekk ab taali rek di toppaat say doom say sët rek yow ñaanoo yàlla nga nekk sëriñ ci jàngale bi maanaa sëriñ nag waxuma bi maanaa sëriñ beneen maanaa mais bi maanaa sëriñ yi jàng islam jàngale nekk sëriñ yi jàngale xam sa diine di ko jàngale yow yoo tuuloo loolu yow daal nga taxaw nga loolu yenn bu ko defee moom kii loolu ci tënk macha allah la yàlla yombaloon dugal ko amoon pour kaaral ko di ñaan borom subhanahu wa taala lépp lu si jub ñu xam ne ci borom bi la lu ci safaan ñu xam ne ci suñu néew xam-xam la ak suñu néew kàttan
ak sunu ak seytaane nekk ñun ñu ñaan yàlla mu jéggal ñu ko wa ma dalika ala allahi aziz sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi